ñoo ngi toog ak Ipongari nuyu naa la. Bakkan fay naa la. Sénégal yaa ci nekk à la une. ba jàmm vidéo boo xam ne benn xale benn journaliste di la interview nga am loo si wax yooyu nan la demee ak nan la demee. waaye man daal nit ñee ma koy wax naan gis nañ la. ci réseaux sociaux yi. waaw ngay wax ay wax yoo xam ne kenn xamul lan la. waaw. bett na ma bettu ma. parce que moom lamb xam nga famille lamb ci kaf lañ ñu xam. agré te ñun dépassé nañu xanaa sunu âge ak li ñu doon ci réew mi dépassé nañu di def fi caaxaan laaj na ma ci lamb ma koy tooñ comme toujours dama koy tooñ sans interview ma ne ko yow nangam ak nangam ndekete moom teggi na la ma doon laaj ndax Boy Niang la ma doon laaj ci combat bi ak Modou Lo la ma ko ca waxu ko mu jël loolu teg ko mais pour man dama koy baal ndax ñàkk a xamam mais am na yoo xam ne kenn du ko def nit ndax nag sama soxnaa ngi fi ma yar ay doom yor ay ñu ma sopp ak ñu ma soppul kon te moom tooñ na ma mais baal naa ko waaw. xanaa képp ku may laajati su ma mënul bañ dinaa la wax fi nga war a yem ak fi nga war a yem loolu rek la. Modou Lo ñi koy xaar dafa bari Tapha Tine lañ koy xaar combat boobu ñor na presque mu ngi wax rek mais daf ko dese tuuti ñoom Sa Thiès xale yooyu yëpp Modou Lo lañ soxla Modou Lo moom moo yor ceinture bi ku mu bëgg a bëree dina bëree yow mais yoonu lambam Tapha Tine la waaw mooy yoon waaw. balaa moo dem dañ ko rectifier bër buñ la dooreeku boo miiree bul song ndax booy song da nga war a ànd ak sa sago mais song boo àndul ak sago dañ lay daan parce que nekkatoo fa mais song bi mu song Modou Lo song boobu ñorul lan moo ko obligé poussé ko ba mu song loolu moom doy na waar. dem na defaruwaat ndax yaram bi li ci ne foog mu dindi ko mais c'est le meilleur ah moo daan Modou Lo ñaari yoon c'est le meilleur. non non boobu temps ñi taxaw ci kanamam dañ ko ëpp doole parce que ay Bombardier ak ñoom Yékini ak yooyu boobu mënu fa woon génn mais nii mu jotee roi des arènes xam nga ne dañ ko précipité mu daan Eumeu Sène yàggul ñu boolewaat ko Eumeu Sène mu daan ko jël roi bi. lii ma gis tey mën na yàgg comme mën na bañ a yàgg yàlla rek a yor loolu mais am na fi xale yoo xam ne ëpp leen doole te dàqu leen bëri. comme ñaan xale mais Reug Reug Tapha Tine ñooñ ñoo fi ne. Modou Lo ëpp leen doole. te dàqu leen bëri. waaw. mais Modou Lo daan na Ama Baldé daan na Boy Niang daan na Eumeu Sène. waaw ñoom ñëpp dañoo surux. waaw dañoo surux. waaw ndax pied droit ba ñuy jiital. day arrangé Modou Lo. boo ñëwee di ko song rek. bu laalee sa bopp nga dem. kon yow da nga gëm ne Reug Reug ak Tapha Tine mën nañ daan bopp. amul ku mënul daanu ci lamb. Tapha Tine dara jomb ko ci lamb. parce que loo xool ci mbër mi ngi ci moom. Reug Reug li mu doon def daan ñëpp ci mbapat mais noonu la Reug Reug def daan ñëpp ci mbapat te gis nga ni muy bëree xam nga ni mu daane Bombardier kal ko wéeru ko kooku bëre kal ko koy def.
ñaari yoon kenn mësuma dégg ci dara loolu folo mais xam nga rek dëkk bu ñu amee jot bu nit ñi amee jot dañuy dugg ci yëfi jàmm bu ko defee bàkkaar fekk la ca ngeen féexal ko loolu rek la. sa tool bi nan lañ ko jàngatee sa tool bi. yëgaluñ ko seen yaram parce que